mbokk yi ñuy seetaan cour suprême wàcce na li nga xamante ne dogal bi nga xamante ne nii moom la moo daloon ci kaw Barthélémy Dias ginnaaw bi mu defee recours cour suprême dafa daanaat Barthélémy Dias daal di confirmer daan yi nga xam ne moom lañ ko daanoon dindi nag daal di dindi mboolem argument boo xamante ne nii ay avocat teg nañ ko ci kaw table ji kon ñu xamee ko noonu Barthélémy Dias cour suprême confirmer na daan yi nga xamante ne nii moom lañu ko daanoon ba pare wax ne dina joxe alamaanu lu tolloog 20 millions ak juróom ci njabootu nga xam ne mooy njabootu Ndiaga Diouf léegi nag avocat bi wax na ne am na beneen moyen bu ñu am maanaam def rabat d'arrêt mais loolu il faut ñu déglu ci Barthélémy Dias ñoom ba xam ndax Barthélémy Dias dina def dina leen ko autoriser wala déet waaye daal ci gàttal mooy tribunal moom daanaat na ko kii di cour suprême